bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom bi wax bismillah di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam ak gën gi liggéey akonam di nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom tey nag sunu salaatu mooy assalaatu wassalaamu alayka wa ala alika ya rasulallah axisni sarian bi izzatillah si xat yi lañ fas yéenee ànd ak yéen assalaatu wassalaam jullig yàlla jullig jullig yàlla ak dolli kóolam yàlla nekk ci yow jullig yàlla nag mooy yërmaane ju lënkaloog màggal mooy yërmaane ju lënkaloog màggal bu dee nag ci malaaka yi mooy jéggalu bu dee ci jullit ñi nag ñaan la ak màggal kon jullik sunu borom tàggook sunu borom yàlla ak dolli góolam yàlla nekk ci yow yow yonent bi wa ala alika yàlla nekk ci wit ci sa kaw ay ñooñ yaa rasulallah yow yonent bi yàlla ba kon gis nga julliku mat sëkk la moo yaa rasulallah yow yonent bi yàlla bi kon yow mi nga xam ne yàlla moo la yónni nga nekk yërmaane ñeel mi def yëpp nekk wasila ci jege yàlla ak ram ak yonent bi maa ngi lay jublu ànd ak cofeel ak màggal waaye nag axis ni sarihan bi xisatila xettali ma axis ni ñu la xawus mooy ku ne ci ay tartar ak xat-xat situation yu critique yu difficile mu ne ko xett ma ay adrik ne rek bi rahmatullahi kon xettali ma doonal sabab ci wuññu sama jàqare sarihan nag mooy ci lu gaaw lu amul benn yeexe loolu nag maa la koy ñaan bi hizzatillah maa ngi def tawasul ci meloy yàlla yi nga xam ne ci meloy jalaal la kon yow yonante bi yàlla bi xetti li ma doonal sama tëbb ci tedd ngay yàlla mi aji am kattan di aji not kon yow yonante bi yàlla bi jullig yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yow ak say ñooñ waaye maa ngi lay ñaan nga nekk sama wasila ci yàlla ci mu wuññu sama njàqare ak samay jafe-jafe ci tedd ngay sun borom ak kattanam te ma doon lu gaaw kon ñenn ñi nag mën nañoo juum ci jàppane lii istixaasa la bi xayrillah xetli ko ci keneen ku lu yàlla waaye nag istixaasa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekk ala wajhu tawassul lal istiqlaal kon mi ngi noonu kon siixa bu am solo la siixa la boo xam ne la ci nekk ci njariñ kenn mënu ko wax képp ku ne ci tar-tar di ko sikkar suñu borom dalay defal xel mu dal day ubbi buntu wuññi njàqare day dolli bëgg yonent bi ci xol képp koy sikkar da ngay nekk fii kanafi hizzatillah wala fii kanafi hizzatil ilahiya kon siixa la bu am solo képp ku bëgg xettali ko gu jóge ci yonent bi saxal ci siixa bi képp ku bëgg stabilité ak dal saxal ci siixa bi képp ku bëgg yàlla wuññi sa jàqare ci bu gaaw a gaaw jëfandikool siixa bi képp ku bëgg am tedd nga nekk ko noobal jëfandikool siixa bi képp ku bëgg sa xol laab ci sàggante jëfandikool siixa bi képp ku bëgg am di dund mbëggeel gu sincère gu dëggu ci yonent bi tel sikkar siixa bi képp ku bëgg yàlla ubbil la buntub ndimbal ak buntub madat saxal ci siixa bi day wuñu njàqare di dàq stress di dàq ay difficulté mbir yu jafe da koy yombal surtout ay tartar day xëcc barke ci wërsëg ci liggéey ci njaboot day tax a mucc ci pexe noon yi ak pexe kat yi day joxe ijaaba
ci bu gaaw a gaaw kon daal siixa bu am solo la comme neex di ko sikar 33 suba ngoon wala 66 suba ngoon wala 46 suba ngoon wala 92 suba ngoon wala nga di ko sikar limu 111 te mooy kaafi wala nga di ko sikar limu 313 wala nga di ko sikar limu laata xaf 1111 wala bu taree ba tar nga wax ko juróom-ñaari yoon ànd ak dëggu soo ko defee rek gis jeexantal gi bu gaaw a gaaw surtout boo nekkee ci jamono yu xat yu jafe ku soxoo si siixa bii daal yàlla ubbi la baabul fahmi wal anwaar buntu leeri ak buntu dégg sa xol bi mu laabal ko ci ay nax-nax moom siixa bi kon mën nañoo yam fii ngir bañ a guddal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi an wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom bi wax bismillah di sant yàlla di julli di salmal ci ab yonentam ak i ñooñam ak i sahabaam ak gën gi liggéey akonam di nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom tey nag sunu salaatu mooy assalaatu wassalaamu alayka wa ala alika ya rasulallah axisni sarian bi izzatillah siixa bi dañ fa séenee ànd ak yéen assalaatu wassalaam jullig yàlla jullig yàlla ak dolli kóolam yàlla nekk ci yow jullig yàlla nag mooy yërmaane ju lënkaloog màggal mooy yërmaane ju lënkaloog màggal bu dee nag ci malaaka yi mooy jéggalu bu dee ci jullit ñi nag ñaan la ak màggal kon jullik sunu borom tàgg ko sunu borom yàlla ak dolli góolam yàlla nekk ci yow yonent bi wa ala alika yàlla nekk ci bit ci sa kaw ay ñooñ yaa rasulallah yow yonent bi yàlla ba kon gis nga julliku mat sëkk la moo yaa rasulallah yow yonent bi yàlla bi kon yow mi nga xam ne yàlla moo la yónni nga nekk yërmaande ñeel mi def yëpp nekk wasila ci jege yàlla ak ram ak yonent bi maa ngi lay jublu ànd ak cofeel ak màggal waaye nag axis ni sarihan bi xisati la xettali ma axis ni ña la xawus mooy ku ne ci ay tartar ak xat-xat situation yu critique yu difficile ma ne ko xett ma ay adrik ne rek bi rahmatullahi kon xettali ma doonal sabab ci wuññu sama njàqare sarihan nag mooy ci lu gaaw lu amul benn yeexe loolu nag maa ngi la koy ñaan bi hizzatillah maa ngi def tawasul ci meloy yàlla yi nga xam ne ci meloy jalaal la kon yow yonent bi yàlla bi xetti li ma doonal sama tëbb ci tedd ngay yàlla mi aji am kattan di aji not kon yow yonent bi yàlla bi jullig yàlla ak sëlmalam yàlla nekk ci yow ak say ñooñ waaye maa ngi lay ñaan nga nekk sama wasila ci yàlla ci mu wuññu sama njàqare ak samay jafe-jafe ci tedd ngay sun borom ak kattanam te ma doon lu gaaw kon ñenn ñi nag mën nañoo juum ci jàppane lii istixaasa la bi xayrillah xetli ko ci keneen ku lu yàlla waaye nag istixaasa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nekk ala wajhu tawassul lal istiqlaal kon mi ngi noonu kon siixa bu am solo la siixa la boo xam ne li ci nekk ci njariñ kenn mënu ko wax képp ku ne ci tar-tar di ko sikar suñu borom da lay defal xel mu dal day ubbi buntu wuññi njàqare day dolli bëgg yonent bi ci xol képp koy sikar da ngay nekk fi kanafi izzatillah wala fi kanafi izzatil ilahiya kon siixa la bu am solo
képp ku bëgg xettali ko gu jóge ci yonent bi saxal ci sixa bi képp ku bëgg stabilité ak dal saxal ci sixa bi képp ku bëgg yàlla ñi sa jàqare ci bu gaaw a gaaw jëfandikool siqa bii képp ku bëgg am tedd nga nekk ko noobal jëfandikool siqa bi képp ku bëgg sa xol laab ci sàggante jëfandikool siqa bi képp ku bëgg am di dund mbëggeel gu sincère gu dëggu ci yonent bi tel sikar siqa bi képp ku bëgg yàlla ubbil la buntub ndimbal ak buntub madat saxal ci siqa bi day wuñu njàqare di dàq stress di dàq ay difficulté mbir yu jafe da koy yombal surtout ay tartar day xëcc ci barke ci wërsëg ci liggéey ci njaboot day tax a mucc ci pexe noon yi ak pexe kat yi day joxe ijaaba ci bu gaaw a gaaw kon daal siixa bu am solo la comme neex di ko sikar 33 suba ngoon wala 66 suba ngoon wala 46 suba ngoon wala 92 suba ngoon wala nga di ko sikar limu 111 te mooy kaafi wala nga di ko sikar limu 313 wala nga di ko sikar limu laa taxaf 1111 wala bu taree ba tar nga wax ko juróom-ñaari yoon ànd ak dëggu soo ko defee rek gis jeexantal gi bu gaaw a gaaw surtout boo nekkee ci jamono yu xat yu jafe ku soxoo si siixa bii daal yàlla ubbi la baabul fahmi wal anwaar buntu leer yi ak buntu dégg sa xol bi mu laabal ko ci ay nax-nax moom siixa bi kon mën nañoo yam fii ngir bañ a guddal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu